Première guerre mondiale ñu di ko tudde itam guerre bu mag bi muy grande guerre. li nga xam ni mooy élément déclencheur ci guerre bii moo di lii. buur bi nga xam ne kenn la ci ñooñ empire austro-hongrois moom la benn étudiant Serbie bu ñu tuddee Gavrilo Princip attaqué moom ak jabaram fekkoon ñu àndoon mu dóor leen ay sox. booba nag moom étudiant bi moo ngi am 19 ans waaye li ko xiir ci loolu mooy dafa bokkoon ci benn mouvement activiste mu doonoon ñooñ dañu doon xeex ngir seen dëkk bii di Serbie am liberté am péexte ci empire austro-hongrois. waaye ñi nga xam ni ñoom la seqaloon boobale mouvement ñoom ñoo ko jëntalan ci mu amal lu ni mel. ginnaaw ba mu defee lu ni mel nag dafa daal di tàppatiku waaye nag wax nañu ni moom mi guddul fan ndax mu ngi dee bi mu amee 23 ans. la ko faat nag mooy benn feebar bu tuberculose bu ko daloon ci la jaare ba génn àdduna. waaye lii mooy li nga xam ni mooy li taal guerre bi dëgg ak donte nag am na yeneeni défi yoo xam ni jiitu woon na lii. xare bi moo ngi nekkoon atum 1914 jàpp 18 yàggaay bi nekk ñeenti at ñetti weer ak fukki fan ñeenti bis maanaam mu ngi doore 28 juillet 1914 jàpp 11 novembre 1918. boo leenu toppee nag ñu bëgg leen a leeral lan mooy sababi boobale xeex maanaam lu ko waral naka noonu itam yan réew ñoo ko séqoon ana lan moo dugal Afrique ci xeex bii nga xam ni waa Europe ñoo ko déclenché ak lan moo ci boole ñii di ñooñ asi lan la xeex bi jur ci ay fitna ñaata million doomu aadama wala ay junni ñoo ci dee ana kan ak kan ñi nga xam ni ñoo nekk les éléments déclencheurs dinañ la ko andil ci woppa wi waaye dañ la koy defal ay dog ngir mu gën a leer. bu dee ci càllale gi nag faw nettali yi di gudd ndax histoire la dees ko mën a njof dañ koy leeral ba mu leer naññ. ginnaaw bu tàbbee ci sunu càllale gi di Mboor TV nga xam ni li ko tax a jóg muy leeral mboolem la ay ci histoire muy mboor mbatit muy culture biographie muy jaar-jaar waaye niki noonu xayte muy civilisation mag ña jàmbaar ya naka noonu itam wuur ya histoire àdduna bi yëpp fii lañu la koy leerale ci làkk wolof waaye lépp ñu andil la ay firi fàcce. vidéo yi nag mën naa gën a yaatu ni ku muy ñëwee ci xalam saa boo bëggee nag sunu duggalee vidéo nga jot ci da ngay def saa soo duggee ba ubbi sunu vidéo bi nga daal di like bu fekkee abonné goo woon nga daal di abonné mboolem lu la soxal ci histoire boo ko bindee ci commentaire yi soo yàkkamtiwul des na ci dikk ak biographie jàmbaar yi nga xam ne ci àdduna def nañ fi jaloore lépp càllale gii di Mboor TV dana ni ci diggal ndem som na yàlla. dañuy doore ak yéen ci liy waral xareb àdduna bu njëkk bi élément déclencheur yi. dañuy nettali ci mboor ni li waral bii xare mbir la mu rëy te simple waaye laata loolu dafa am lu ko jiitu. li ko jiitu mooy jamono jooju nit ñi découvrir nañ yu bare bari ci mbanjax yi muy matière première yi
waaye wàllu technologie tàmbali di développé ba ñu mën a amal ay jumtukaay yi xare yu gën a xarala te gën a sophistiqué. loolu taxoon ku nekk ci puissance yi waajaloon sa bopp waaye mel ni kuy bàyyi xel sa moroom ngir saa bu laale sa intérêt nga daal di koy won sa bopp ni ko man tollu naa fii mën naa lii. ci jamono jooju nag am na ñu fi nekkoon di buuma ko buum mi te Japon kenn la ci woon. Allemagne bokkoon ci di ndey mbilli itam am leneen lu amaatoon mooy ak lënkatoo wala lëkkatoo gu doxoon ci diggante puissance yi maanaam dëkk sàngam ak dëkk sàngam daal di xaritoo ku ci nekk ni sa morom ku la laal rek dal naa ci kawam. loolu moo créé woon première guerre mondiale bi. ginnaaw bi lii amee nag élément déclencheur maanaam bital guerre bi ci ñoo xam ne ku ci nekk yaa ngi doon bàyyi xel sa morom moo di ne bi ñu demee ba ci atum 1914 28 juin ci dëkk bu ñuy wax Sarajevo benn waxambaane bu dëkk Serbie muy benn nationaliste serbe boo xam ne ma nga cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Bosnie turam di Gavrilo Princip moo daal di faat ñaari way dencante maanaam couple héritier maanaam ñaari way dencante yi sësoon ci nguur gu Austro-Hongrie. buur boobu nag mu ngi tuddoon François Ferdinand. moom François Ferdinand moomu mu ngi dëkkoon Autriche. jabaram di Linguère Hohenberg muy la duchesse de Hohenberg. bi jéye ji amee te mooy faat gi nga xam ni kii ñuy tuddee Gavrilo Princip faat na ko ñaari way dencante yi sësoon ci nguur gi. Autriche-Hongrie dañoo daldi réagir ci attentat boobu daldi jàpp benn ultimatum maanaam benn dig ci amlanteg royaume bu Serbie. waaye bi mu amal ultimatum boobu fekk na mu déggoo ak aji lëkkatoom muy alliéem bii di Allemagne. bi loolu amee Austro-Hongroisie nam ma amal benn atte boo xam ne waa Serbe ñoom d'accorduñu ci. ca noonu nag waa Autriche-Hongrie daa di déclarer guerre ñii di waa Serbie. jàmmaarloo bii nag moo dem ba daa di jur benn xareb àdduna muy guerre mondiale. te li waral loolu muy lëkkatoo muy alliance bi doxan ci diggante ngandi Europe yi muy puissance européenne yi te ñu nekkoon ci boppi yenn empire yi. te empire yooyu daanaka ñoo dominé woon lu ëpp ci kembar gu Europe muy continent bu Europe bi jàpp Asie. loolu tax na xare bii ñu jàppe ko xewte wala xew-xew muy événement bi gën a mag ci 20e siècle waaye di fitna ji gën a rëy ci 20e siècle. ñi siqoon xeex bi nag ñu leen doon tuddi niki nii muy triple entente muy la triple entente ñu mën ko wax déggoo ñett ñu di ko leen wax itam allié de la première guerre mondiale muy lëkkatoog xare bu njëkk bi. ñi ñu doon jàmmarloon ñu di leen tuddee quadruplice te mooy empire yi féete woon wàllu digg ba muy les empires centraux ñu di leen wax ci làkku anglais Central Powers. te ñooñu ñoo nekkoon coalition boo xam ni moo ngi toggaloo woon ci empire allemand Autriche-Hongrie ak empire ottoman ak royaume de Bulgarie ñuy war a jàmmarloog allié muy lëkkatoog ñees di tuddee la triple entente te mooy lëkkatoo gi dox diggante France Royaume-Uni ak empire russe. waaye ñoom ñii nag bi ñu tàmbalee xare bi ba taal ko mbir mi dem na ba Afrique am ci yoon Amérique am ci yoon Chine am ci yoon Japon ak fu bari ci àdduna bi. ndax réew yu bari niñ ci tabbisee bu ñu xoolee lii di la triple entente muy déggoo ñett ñi wala ñett ñu déggoo ñi ku mel ni kii di Allemagne nga xam ni moo éewoon Belgique da caa daal di boole Belgique. moom Belgique moomu nga xam ni Allemagne da koo éewoon da koo envahiran dafa daal di woo ñii di France
ak Royaume-Uni ci ñu garantiyal ko am piirte muy l'indépendance am moom mu daal di fari kon ci triple entente ba te mooy ca France ak Royaume-Uni ak seeni allié te mooy Russie. ginnaaw ba Japon moom it daal di ñëw dugg ci xeex bi ci weeru août 1914 Italie moom it daal di ñëw bokk ci weeru avril 1915 léegi itam Roumanie daal di ñëw moom it sot si août 1916 les États-Unis encore daal di ñëw moom it daal di sot si waaye moom mu ngi dugg ci xeex bi atum 1917 nga xam ni moom daa bàyyi ba xeex bi bëgg a jeex mu daal di ñëw daal di sot ngir mën a bokk ci ëllëg ñi nasaka nocc. ci nii nag yeneen réew yi nga xam ni ñoo gën a ñàkk doole ci lañ tàmbalee di leen ci boole niki ñi nga xam ni dañu leen a nootoon comme lu mel ni ki Sénégal wala rek ma ni AOF muy réew yi nga xam ni France leen nootoon ñëw di leen jël si fii ngir di leen yóbbu ñu di leen xeexal. ci première guerre mondiale bi nag Russie bi ñu demee ba ci décembre 1917 wax nañu ni génnaatoon na moom ci xeex bi ginnaaw bi nga xamee ni réew mi muy république bu russe mujjee naa nekk li ñu tuddee état bolchevique. ñii di Japon nag bi ñu ñëwee ñoom dañoo fari ci Allemagne ak ab kuréelam naka noonu Italie waaye les États-Unis ñoom dañoo fari ci seen mbokki tugal ya naka noonu itam Roumanie. ñaari empire yu mag yi nga xam ne nag ñoo nekkan toori xare yu njëkk yi mooy Allemagne muy empire Allemagne ak empire Autriche Hongrie ak territoire yi nga xam ne ñoom ñoo ko occupé woon maanaam ñoo ko envahir woon ñoo ko éewoon. empire ottoman nag moo ngi dugg ci xeex bi octobre 1914 ci ginnaawam royaume bu Bulgarie daal di cay topp. waaye nag ci biir réewi tugal yi muy réewi Europe yi am na ci ñoo xam ni dañu ne woon seen yoon nekku ci maanaam dañoo neutre woon te bokk na ci ñooña ñii di Pays-Bas Suisse Espagne Danemark Norvège Suède Liechtenstein Monaco. waaye terewul nag am na ci ñoo xam ne ci ñoom doon nañ jël ay ndimbal ci wàllu koom muy aide financière di ko jox ñenn ñi. jàmmarloo gi nag doon na amee ci ay warab yu wuute ci tugal ak ca lenni Asie ba ca lenni Océanie ak ca Afrique ba ca Atlantique Nord. action militaire yi itam noonu la doon amee ci wàll yu wuute te bari xeex yu metti ak ay jàmmarloo ak ay renforcement ci yu jëm ci wàllu soobére muy renforcement militaire waaye mbëkkante doon na xewe ca Balkan ak Moyen-Orient bi ak Italie.
ci jamono ji nag ñoo ngi doon jëfandikoo lu ci bari ay aéronef mu nekkoon niki moyen de transport ngir man di tuxal yenn yëf yi wala yenn jumtukaay yu jëm yi ci béréb waaye ay avion de guerre itam ci ginnaaw ba bu ci nekk ci ñu ko duggun jëfandikoo ci ay options yu wuute ci observation ci xàmmee waaye ci rëbb muy chasse waaye itam ci pétal muy bombardement ca noonu itam ci la véhicule blindé yi tàmbali di feeñ waaye ñi ko gënoon di génne mooy ñi ni tudde triple entente waaye ci ginnaaw ba sous-marin de combat yi tàmbali di feeñ ci ni la mbir mi di gën di yokkoo jël benn échelle jëm fu kenn xamul soldats yi di gën di bari way dee ñi di gën di bari dégâts yi itam di gën di bari dégâts matériels et humains nga xam ni ci biir guerre bi rek laata muy noppi lu ñuy mën a gam-gamle ci fukki millions ci ay civil ak ay soobere muy ay militaire daa dina ñuy dee lu ñuy mën a gam-gamle rek ci 20 millions ci ay doomu aadama am ci ay gaañu-gaañu muy ay blessure faatu kii di l'archiduc François Ferdinand te muy héritier du trône d'Autriche-Hongrie bi ak jabaram ji nekkul ni dëgg-dëgg ñoom ñooy sabab bi gën a mag waaye ñoom dañoo nekk rek ay élément déclencheur ndax ku jigi dafa nekkoon lu tar nekkoon itam lu ràññeeku ci diggante puissance muy ngand yi ñu la waxoon waaye mu nekkan ku ji ci wàllu stratégie mooy ku ci nekk di wone gën a xarala ak gën a jàmbaare goo gën a jàmbaare ci wàllu xare waaye ci wàllu stratégie waaye itam ci wàllu amal ay jumtukaay muy ay ngànnaay xare naka noonu itam ci wàllu politique ku ci nekk di du muuñu sa morom di wuti sa morom itam di wane ni kii laa bokkal mbaa kii laa làngal waaye itam ku ci nekk di jiima wane ko ëpp doole sañ koo laal te sa morom du wax mbaa koy noggatu te bu keneen waxee nga daan ni kon kii dafay menacer sama intérêt xool noo dale ci kawam waaye itam ci sabab yi nga xam ni gën naa ràññeeku muy nationalisme gu metti maanaam kii di wane ni ñun ay sa Allemagne lañu ñun sa Allemagne yi ñoo gën a lii ñoo gën a lee ku laal ab sa Allemagne daañ ko def lii daañ ko def lee ñii naa ñun ay autrichien lan ku laal ab sa Autriche nii lañ koy def ak nee loolu bokkoon na ci li gënoon a ràññeeku itam ci jamono jooju waaye itam l'impérialisme muy ak nooteel aku jaay doole nekkoon lu feeñan lool ràññeeku woon ci jamono jooju mu nekk fin bu reñ bu nguur yi ak wuur yi woon maanaam empire yu mag yi naka noonu itam ci 19e siècle bi lëkkatoog soobéer gi ku ci nekk naa man réew sàngam moom laa bokkal ak lëkkatoo ku laal dëkk sàngam man la laal loolu nekkoon lu ràññeeku woon lool ba ñu defoon ay bloc ñàkk a déggoo gu doxoon diggante Allemagne ak Royaume-Uni ci wàllu diplomatie ci invention bu Belge wala bu Belgique lii nag taxoon na ku ci nekk doon waajal sa bopp ñu nekk ci benn course aux armements maanaam ku ci nekk di xool arme bu gën a bon te gën a soxat nga di ko def ngir waajal sa moroom bu ëllëg bu la dee songu fekk yow nga am loo ndëgër binnaw bi yépp daje nag bi l'attentat bu Sarajevo bi dikkee moo déclenché nag guerre bi ku nekk nag ci yii muy biographie bu François Ferdinand ak jabaram ji nga xam ne ñoom la ñu reyoon ak ki leen reyoon bu fekkee yaa ngi ñuy topp ci Mbour TV daañu la nettali ku ci nekk histoire am naka la deme woon naka la ak dundi woom naka la ak dundam deme woon ñan la jiite woon loolu nag ngir mu mën a am day fekk nga abonné ci suñu chaîne bii mooy tax suñu dugali vidéo yooyu nga mën cee jot
ginnaaw bi yépp daje nag bi ñu demee ba ci 28 juillet ci atum 1914 Autriche-Hongrie daa déclaré guerre ñii di Serbie. ba ñu demee ba ci 1er août 1914 Allemagne daa di déclaré guerre Russie maanaam ni dana ko song. ba ñu demee ba ci 3 août Allemagne daa di déclaré waat guerre ñii di France. waaye ba ñu demee ba ci 4 août Royaume-Uni daa di déclaré guerre moom it ñii di Allemagne ginnaaw ba Allemagne laalee kii di alliéem te mooy France. ba ñu demee ba ci 6 août Autriche-Hongrie moom it daa di déclaré guerre ñii di Russie. waaye ba ñu demee ba ci 11 août ñii di France ñoom it déclaré guerre Autriche-Hongrie. ba ñu demee ba ci 13 août Royaume-Uni daa di déclaré guerre ñii di Autriche-Hongrie. ndegam ba léegi France mii di ak lëkkatoom déclaré na guerre Autriche-Hongrie. ba ñu demee ba ci 23 août Japon daa di déclaré guerre ñii di Allemagne. waaye ba ñu demee ba ci 3 novembre France ak Royaume-Uni daa di àndaat daa di déclaré guerre ñii di Empire ottoman. léegi nag mbir ya daa di jaxasoo. ginnaaw déclaration de guerre yi yépp nag li jiitu 28 août wala 28 juillet bi ca 23 juillet la Autriche-Hongrie joxe woon benn ultimatum. ci ultimatum bi nag dañu ci tënkoon fukki tomb jëme ko ñoñ Serbie te bokkoon na ci fukki tomb yooyu mooy ñu exiger autorité yu autrichien yi ci ñu mën a amal enquête ca Serbie. waaye ca suba sa muy ci ëllëg sa ba ñu amalee ndiisoog jëwriñ muy conseil des ministres bi ñu amaloon ci présidence bu Tsar Nicolas II ca Krasnoï Selo wala Krasnoï Selo. Russie dafa daal di ordonné maam daa joxe ndigal ci ñu amal benn mobilisation partielle ci mboolem région yi ci fépp fuy soldat nekk ca Odessa ca Kiev ca Kazan naka noonu Moscou. naka noonu ci flotte yu Baltique yi ak yu mer Noire. waaye mu sant itam yeneen région yi ci ñu gaawantu daal di waajal mu amal benn li ñu tuddee mobilisation générale muy ndaje mu mbëbësal ñépp. waaye ci jamono jooju ñuñ Serbie daal di amal ñoom it benn mobilisation générale 25 waaye di déclarer ni nangu nan mboolem terme de l'ultimatum yi nga xam ni moom la ñuy sàkku ci ay enquêteurs yu autrichiens yi. waaye ca saasa rek Autriche daal di dakkal relation diplomatique yi doxoon digganteem ak Serbie. ca ëllëg sa mu daal di joxe ndigalul ñu amal benn mobilisation partielle ngir nag jàmmaarloo ak ñii di Serbie te muy amee ci 28e jour bi. daal di déclarer guerre. ca noona Italie moom daal di xam ni daal di yëgle ni moom daa neutre daal di déclarer neutralité am. ca noona France daal di retiré ay soobéreem si nekkoon ci frontière yu Allemagne yi li toll ak 10 kilomètres ngir woyofal tension bi waaye ngir wattandiku benn incident de frontière di mën a juddu ba xeex bi di dale ci moom.
waaye bi ñu demee ba ci 29 juillet Russie moom daal di déclaré ci ni moom accord militaire yi mu amaloon digganteem ak France mu nekkan accord militaire franco-russe dañ prévoir daal di amal seen mobilisation partielle ngir war a jàmmaarloo ak ñii di Autriche-Hongrie. waaye ca jamono jooju ki nekkoon chancelier allemand bi ne mu ngi nekkoon Bethmann Hollweg moom Bethmann Hollweg daa bàyyi ba 31 ba muy 31e jour ba ngir door a amal ak àddoom waaye ci 30e jour ba ca la Russie moom daal di joxe ndigal ngir ñu amal benn mobilisation générale ngir war a jàmmaarloo ak Allemagne. waaye ñii di Autriche ñoom ba ñu demee ba ci 4 août ci lañ door di amal ñoom seen mobilisation générale. waaye ci noonu le kese muy Guillaume II muy Wilhelm II mu nekkoon benn empereur Guillaume II anum 1902 te mu juddu 15 juin 1898 de 9 novembre 1918 moo sàkku ci cousin muy doomu nijaayam bi di Tsar Nicolas II ci mu dakkal mobilisation générale bi Russie doon amal. bi mu bañee Allemagne daal di adressé benn ultimatum di exiger dakkaluk mobilisation ak engagement ci bañ a dimbali Serbie maanaam mu gàntal ni moom mobilisation ak engagement bi mu amaloon ngir dimbali Serbie du ko dakkal mukk. keneen daal di adressé waa France di ko demander ci mu bañ a soutenir Russie su fekkente ni waa Allemagne ñoom dañu ni dañuy dimbali waa Serbie. waaye ca France kii di Jean Jaurès des ko rey ca Paris des ko assassiné te ka ko amal di benn nationaliste ñu koy wax Raoul Villain moo ko assassiné ci atum wala ci 31 juillet. waaye bi ñu demee ba ci 1er août rek ginnaaw àddug Russie Allemagne moom daal di nañu mobiliser wu daal di déclarer guerre ñii di waa Russie. waaye gouvernement bu France ci suba sa rek daal di déclarer benn mobilisation générale ci waxtu 16h ci suba sa Allemagne daal di envahir Luxembourg. waaye ci jamono ji rek ci la empire ottoman ak Allemagne daal di signé benn alliance muy ak lëkkatoo ngir war a jàmmaarloo ak Russie. waaye Allemagne ginnaaw bi mu eewee Luxembourg bi nekkoon mel am réew mu neutre moo xam ne yoonam nekkul woon ci mbir mi fa Allemagne daa di adressé ñii di waa Belgique benn ultimatum
moom Belgique itam nekkoon bu neutre waaye mu réclamé ko ni ko daa bëgg ay troubam muy ay sooberim bu ñu demee bay jàll du ñu am benn jafe-jafe te foofu la ñuy jaar far la force ngir war a wëy dem ca xeex ba mbaa bu ñu ci jiimee benn jafe-jafe moom bu ultimatum ba jotee dana leen attaqué waaye bi ñu demee ba ci 3 août yi Belgique daal di rejeté ultimatum bu Allemagne bi Allemagne daal di jël benn initiative militaire ngir waajal leen waaye moom Allemagne yi mu ca dafa daal di adressé waa France benn ultimatum ni leen da leen di exiger ñu neutre te ñetti warab yu am doole yi ñu occupé woon foofa ñu daal di koy won ginnaaw te yooyee place bokk na ca barab bu ñuy tuddee Verdun ca noonu gouvernement bu France daal di tontu àddune France moom day agir ci ni ko ay intérêt am laajee soo ay intérêt menacé woo moom lu mu ko jaral dana ko def ba mu waxee loolu Allemagne daal di koy déclarer guerre. ca noonu nag Royaume-Uni mi nga xam ne moom dafa bëggoon a dakkal guerre bi maanaam bañ guerre am ca la daal di garantie ni ñii di waa Belge moom faaw dañuy neutre ci suba sa muy proclamer wala mu réclamer ne soobari su Allemagne si nga xam ni dañoo tàbbi Belge muy Belgique nañu ca daaw di génne ci na mu gën a gaawee nañ leen fa génne ca noonu nag ki nga xam ni booba moo nekkoon ki doon gouverner Londres jotut benn tontu mu daal di déclarer guerre waa Allemagne ci 4 août boobu waaye moom Italie mi nga xam nag moom dañuy woon day neutre daal di dikk ñi nga xam ne ñooy triple entente yi ni leen moom mi bokkoon ci triple entente yi dafa xamle ni li ko lënkale ak Allemagne ak Autriche moo di ni li koy dugal ci xeex bi mooy mu gis ni circonstances yu xeex bi daal mën naa dem ba menacer ay intérêt am waaye ba ñu demee ci 6 août ba ci la Autriche-Hongrie daal di déclarer guerre ñii di Russe ba ñu demee nag ba ci 11 ba waa France daal di déclarer guerre ñii di Autriche-Hongrie waaye Autriche-Hongrie ci 6 août boobu bi mu déclaré guerre ñii di Russe daa déclaré waale guerre ñii di waa Allemagne daa déclaré guerre ñii di Russe waaye fiiti ci waa Allemagne maanaam ànd ak waa Allemagne mi nga xam ni ñoo ko doon jàppale ndegam nag réew yi ci ëpp ci ñoom am na ñoo nootan ña nga nootoon da nga leen daal di jëli ngir ñu xeexal la loolu moo waral guerre bi daal di dugg nag nekk guerre mondiale te bokk na ca réew yooya Commonwealth Canada Australie Inde Nouvelle-Zélande ñoom ñu daal di ñëw di jàmmarloo contre Allemagne ànd ak colonie yu française yi ak belge ba ñu demee ba ci 23 août Japon di wone ak dimbaleem ci lëkkatoo gi daal di déclarer guerre waa Allemagne ba ñu demee ba ci 1er novembre
empire ottoman ci la daal di lëkkatoo ak puissance centrale yi. loolu tax nag lu gën a rëy ci lor yi xare bi foofee ca tugal la xewe rawati nag ca France moom mi nga xam ne moo ngar dajjoo woon charge bi gënoon a diis ci xare bi. ginnaawu njeextal guerre bi am na yeneeni traité yu ci topp muy ay traité de paix muy ay waxtaan yu jëm ci jàmm wala ak déggoo ci saxal jàmm lu mel ni ki traité de Versailles bi nga xam ni ñu ngi ko amaloon 28 juin 1919. am na itam beneen traité bu ñu tuddee traité de Saint-Germain en Laye boo xam ni ñu ngi ko amal 10 septembre 1919 ginnaaw guerre bi. noonu la amee itam beneen traité bu ñu tuddee traité de Naï ñu amal ko ci 27 novembre 1919. naka noonu traité de Trianon ñu ngi ko amal le 4 juin 1920. traité de Sèvres ñu amal ko le 10 août 1920. kon traité yi ñu amal ginnaaw bi guerre bi mën nañu ni ñoo dakkal guerre bi dëgg-dëgg waaye moom la ñu amaloon ngir jàmm di dox ci diggante ñi amaloon guerre bi ba guerre bu ni toll door amati ba li ci ñàkk seeni bakkan te mu bari lool. bu dee nag da nga na topp ci sunu vidéo bi wala sunu chaîne bi dina la fi firi fàcceel mboolem traité yooyu leeral la ana naka la doon demee. waaye ci vidéo bu njëkk ba waxul nañ leen ni la guerre bi ginnaaw bi mu dooree ci Europe fexe nañ bu dugal ci àdduna bi ci des yépp maanaam mboolem yeneen continent yi te muy Afrique ak Moyen-Orient, Chine, Océanie. guerre bi laawaale na Océan Pacifique laawaale Océan Atlantique. waaye li nga xam ni mooy li sookale guerre bi waxoon na la ni la mooy attentat de Sarajevo. bismillah asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm yéen ñi topp ci sunu chaîne YouTube bii di Mboor TV. soo nammee di jot ci mboolem li ñuy yaatal ci histoire muy histoire àdduna bi yépp i biographie yenn personnage yi muy jaar-jaar yi yenn nit ñi wala ñenn ci nit ñi ak civilisation yenn ci xeet yi muy xaytegu yenn xeet yi da ngay abonné ci sunu chaîne bii di Mboor TV ñi di li fiir fàcceel loolu lépp ci làkku wolof wu leer nañ. soo bëggee nag saa bu nu dugali vidéo nga jot ci da ngay liker vidéo bi waaye soo namee dooleel sunu chaîne bi da ngay partager vidéo bi ci réseaux sociaux yi wala réseaux sociaux yi ngir mbooloo mu gën a bari mën a jot ci li ñuy yaatal. soo amee xalaat bu rafet mën ngeen ko wax itam ci commentaire yi muy njëñ sa yi.
la waral nag mu àgg ci guerre mondiale mooy alliance yi nga xam ne moo doon am muy ak lënkaloo wala lëkkatoo ci diggante puissance européenne yi te ñu nekkoon ay empire waaye lënkaloo geeg mbokkoo geeg xaritoo gi dox ci diggante empire yi moo mujjee yaatal mbir mi ba mu àgg fi mu àgg. ñu mujjee considéré nag xew-xew boobu mu nekk bu marqué 20e siècle ndax ci la jàmmaarloo bi xewe ci diggante ñi ni tuddee triple entente yi ñu leen tuddee itam les alliés de la première guerre mondiale. ñu waroon a jàmmaaroog ñi ni tuddee quadruplus muy les empires centraux. triple entente yi nag moo ngi nekkoon la France ak Royaume-Uni ak la Russie ak seen ay empire. ginnaaw loolu nag yeneeni état dañu ñëw daal di jokku ci coalition boobu te bokk na ci état yi leen ci fekk si muy Belgique mi nga xam ne Allemagne moo ko envahiroon maanaam moo ko nootoon muy woo waa France ak Royaume-Uni mi nga xam ni wala boog mu wuyu France ak Royaume-Uni mi nga xam ne ñoo doon garantie indépendance am te noonu itam ci le Japon daal di rejoindre coalition bi ci atum 1914 Italie daal di ñëw 1915 Roumanie daal di dikk ci août 1916 les États-Unis daal di ñëw ci coalition bi avril 1917 naka noonu itam yeneeni pays yu bari yoo xam ni sax seen doole bariwul. Russie nag ci première guerre mondiale bi moom ci conflit bi ginnaaw bi ñu demee ba 1917 dafa génnoon ci guerre bi ginnaaw bi nga xam ni république russe bi dafa mujjee nekk l'état bolchevique. ci noonu nag empire centraux yi dafa mujjee nekk Allemagne ak l'Autriche-Hongrie ak réew yi nga xam ne ñoom ñoo leen coloniser woon. l'empire ottoman muy ad-dawla al-Osmaniya daal di rejoindre ñii muy Allemagne ak Autriche-Hongrie ak ñoom ñi ñu coloniser woon ci weeru octobre 1914 ginnaaw am at ci loolu itam royaume de Bulgarie daal di ñëw daal di leen fekk si dooleel leen. waaye nag bokk na ci pays européens yi nga xam ne ñoom dañu nekkoon ñu neutre muy Pays-Bas Suisse Espagne Danemark Norvège ak la Suède Liechtenstein Monaco. waaye terewul nag ñenn ci ñoom doon nañ participer financièrement ci guerre bi matériellement itam. guerre bi nag am na ay front yu bari maanaam am na ay jaamarloo ci Europe ca l'Asie ca l'Océanie ca l'Afrique ba ci Atlantique Nord. ci guerre boobu la ñu njëkk jëfandikoo ay aéronef mu nekk ay ballon fixé yoo xam ne yu dirigeable la ci biir guerre bi itam ca mujjee nañ jëfandikoo ay avion de guerre. ci njëlbeen gi ñoo ngi ko doon jëfandikoo ngir man di amal ay observation ak man di xàmmee fan la cible bi nekk waaye ci mujj gi dañ ko tàmbali di ko jëfandikoo ci chasse maanaam def ko nekk avion de chasse bombardement maanaam di bombarder. foofu itam le premier véhicule blindé yi tàmbalee njëkk a feeñee waaye ma nga njëkk a feeñee ci ñu tuddee triple entente yi. foofa itam la ñu njëkk engagé sous-marin de combat
guerre boobu nag li ci duggoon ci soldat kenn xamul nu mu toll tax ni itam li ci dee ak li ci yàqu kenn xamul nu mu toll. li ñuy mën a gam-gam li ci 60 millions ci ay soldats tàbbi nañu ci mbir mi waaye lu ñuy mën a gam-gam li ci 10 millions ci ay civils ak ay militaires dee nañu ci boobu guerre luy tolloo ak 20 millions ci ay doomu aadama ci ay militaires blessé nañu ci boobu guerre ñi seeni tànk dagg mbaa mu yàqu mbaa seeni yoxo wala seen yeneeni cër maanaam ñuy jëli ci ay handicap luy tolloo 20 millions de personnes. te ci biir guerre boobu itam am na benn génocide boo xam ni xewee na ci te mooy génocide arménie ci diggante atum 1915 jàpp 1916 niki noonu itam la révolution russe ci atum 1917 boo nu toppee ci sunu càllale kii di Mbour TV daañu la leeral ana naka la demee woon. niki noonu itam ci la li ñu tuddee la grippe de 1918 xew woon nga xam ni ñu bari ci ay population ñàkk nañu ci seen bakkan looloo tax xew-xew bii wala jamono ji marqué l'histoire bu baax. ci guerre bi nag changement géopolitique yu am solo feeñ na fi yoo xam ni dafa jeexital bu baax a baax ci 20e siècle bi. ci guerre bi itam ci la empire yi effondré lu mel ni ki l'empire allemand ak austro-hongrois ak l'empire de Russe ak l'empire ottoman. Allemagne itam daanu na ci bu baax a baax ci économiquement ñàkk ci itam ay militaires yu bari maanaam militairement ci sababu ay amputation yoo xam ne dañu ko def ci bi ñu amal traité de Versailles mu ñàkk ci itam territoire yu yaatu muy ay suufam ndax ci ginnaaw bi dañu rëddaat frontière européenne yi ak Proche-Orient bi redessiné waat ko dëkk yu ci bari yoo xam ne ay monarchie la woon maanaam réew yu buur la woon ñu remplacer ko ay état communiste wala ñu def ko ay état république démocratique. ci bii yoon ci leen njëkk amal benn institution internationale boo xam ni day régler différents nationaux yi ñu tudde ko SDN muy la Société des Nations.
guerre bu toll nii nag bu amee ba lu toll nii ci ay doomi aadama génn ci àdduna di ay millions de personnes dañuy xam ni li ko sabab li génnu ci te mooy nationalisme impérialisme mën nañ ci sax boole racisme ndax bu ñu xoolee ci li sabab guerre bi mooy deexu ki ñu tudde François Ferdinand l'héritier du trône de l'Autriche-Hongrie ni ki ñu ko waxe ak jabaram ci kii leen rey di Absa Serbi maanaam Serbi la dëkkoon waaye nag bu ñu xoolee événement boobu nekkul ni ca dëgg-dëgg moo taal xare bi waaye daana moo gosal xare bi ndax fekkoon na ñoom ñi nga xam ne dañoo jaamaarloo ku ci nekk doon limtu sa morom di waajal sa ay jumtukaay xare say militaire waaye da leen a fekkoon itam ñu nekk ci benn rivalité stratégique politique économique ak coloniale maanaam di wujje ci wàllu stratégie waaye di wujje itam ci wàllu politique ak économie muy koom waaye itam ci nooteel maanaam di xëccoo réew yi. bokk na ci itam li nga xam ne mooy li jafal guerre bi muy système d'alliance militaire bi nga xam ne dafa nekkoon bu complexe te ay réew yu Europe fexe woon ba nos ko ci durant 19e siècle bi ginnaaw défaite bu napoléonien ci atum 1915. niki noonu itam malentente diplomatique mu ñàkk déggoo ci wàllu diplomatie muy laamiso ci diggante Allemagne ak Royaume-Uni tax na déggoo gi demewul woon noonu ci diggante ñaari puissance yi rawatina bi muy noot moom Allemagne ñii di Belgique waaye ci jamono ji itam course aux armements muy doon rawante ci wàllu arme ku ci nekk
di génn arme bu gën a bone léegi mu di xewee jamono ji ku ci nekk itam di préparer sa état major ngir di waajal ab conflit bokk na ci li nga xam ni moo jàppandal jaamaarloo bii nga xam ni kon bu ñu xoolee l'attentat de Sarajevo moom nekkul lu may déclencheur maanaam dafa déclencher guerre bi rek maanaam dafa nekk ni ki benn mécanisme de déclencheur waaye guerre bi daanaka ñi waajaloon nañ ko. ginnaaw bi nga xamee ni nag guerre bi mu ngi dox ci diggante puissance européenne yi nga xam ne ñoom ñoo taal guerre bi seen problème bopp la woon ana nañu def ba dugal ci Afrique. ginnaaw bi nga xamee ni tàbbi nañu ci Afrique pendant des siècles ñi nga xam ne ñooy puissance yi yaataloon nañ ci xëccu Afrique. ñi nga xam ne ñoo fi njëkk bokk na ci France, Royaume-Uni, Belgique, Italie et consorts. ñooñu nag bi ñu séddu Afrique ba noppi ñoo doon jàpp ñi fi nekk niki ay jaam. France nag bokk na ki ci ëppale woon territoire bi ñu leen doon jàpp di leen yóbbu fële ci Amérique di leen jaay ñi ci des ñooña dem coloniser lii di Amérique di fa amal seen mbayum wëtteen ak pon di ñëw itam ñoom di leen ko jaayaat. waaye bi ñu demee ba ci atum 1914-18 muy jamono ji nga xam ne ci la première guerre mondiale bi di xew fekk na nooteel gi yàgg na lool ndax def na presque 400 ans maanaam 4 siècles tax na ni ñu doon tegi seen tànk xaw na woyof tuuti ci lañu demee ba am ak lënkaloo ak ñenn ci kilifa yi ak wuur yi waaye terewut ba léegi ñu nekkoon ay wuur maanaam ñoo xam ne dañoo nootan askanu Afrique. ci lañu jële nit ñi nag itam ni leen comme que dañuy guerre ñoom waa France te dem nañu ba am na déficit ak sax bu ñu ko amut faw Afrique dimbali leen ndax gis nañu ne ñii di nit ñu ñuul ñi am nañu lool résistance am nañu njàmbar am nañu aw fit kon li ñu manqué mooy armée rek wala ay armes yu doy waaye ku leen ko jox dañu mën a jàmmarloo ak seen noon yowoon wala ya foofa. ci li ñuy jële nag fii ci Afrique lu ñuy mën a gëm-gëm le ci 18 000 personnes yóbbu leen foofee ñu xeexal leen ngir ñu am ndam ba loolu tax na ndam lañu fa amako si néew mën nañu ne africains yi joué nañ ci rôle bu am solo te ñu am ko ci kaw Allemagne ak ay alliés. waaye bi ñu demee ba ci atum 1985 ci lañu amal li ñuy tuddee la conférence de Berlin ca Berlin ci lañu permettre wala boog ci lañu déggu ci séddoo Afrique ba séddale Afrique ci diggante puissance yi ñu dalee ci Afrique centrale ni Congo léegi dañu koy may roi de Belge muy Léopold II. loolu moo waral ñu di ko tuddee Congo belge moom mi nga xam ne moom lañu doon utiliser ci kujje gi muy rivalité bi xewoon diggante France ak Grande-Bretagne ak Allemagne. ngir ñu bëgg nag mu neutre ci mbir mi moo tax ñu daal di koy may Congo belge mu nekk le centre de l'Afrique maanaam digg Afrique ci boppam. li ci des nag ñi ñu tudde waa France ak waa Grande-Bretagne ñoom ñu war ci am li gën a mag maanaam ñu war a séddoo li ci ëpp solo. waaye nag ci biir loolu diggante France ak Grande-Bretagne am na ak réeroo ca ba ñu demee ci Égypte rawati nag ci Soudan ànd ak crise bi ñu tuddee la crise de Fashoda xewoon ci 1998. waaye noonu la ak réeroo xewe itam ci diggante France mu léeg ñii ak ñi ñu tuddee waa Italie ca ba ñu demee ci Tunisie ci atum 1881 ba loolu tax na sax l'Italie daal di mujjee woon daal di jokki ñi ñu tuddee wala boog daal di adhéré Triplice. France mu léeg mi ba léegi moom mi bëgg Afrique nga xam ni dafa jàpp ni ba yàllay sàkk Afrique moo ma taxawoon ba léegi jàppanteeti na ak ñi ñu tuddee waa Allemagne ci atum 1905 ci maamam Maroc ak yaa ko moom maanaam xëccoo suufu jàmbur soosu di Maroc. waaye bi ñu demee ba 1871 Allemagne mujjee na benn waat ginnaaw ay décennies mu daal di rattrapé waat retard bi mu amoon ci wàllu économie ak li nga xam ne moom la amoon ci li des ci Europe occidentale. mu daal di amal nag benn industrie bu concentré maanaam bu dëgër ginnaaw loolu nag mu daal di jël bët ba teg ca kaw
daal di nag fas yéene xool naka lay def ngir mën am ci matière première yu Afrique yi waaye itam di yaakaare jaay ay matière première wala ay produits yi muy amal ci industrie yi ci ay prix yu baax waaye fekk na jamono jooju ñi ni tuddee waa France ak waa Belgique ak Grande-Bretagne ñoom ñu ngi séddoo l'Afrique ginnaaw bi nga xamee ni ñoo ngi xëccoo suufi jàmbur yooyu ba ca Asie Allemagne moom moo ngi jël yenn zones yi nga xam ne ñoo gën a raar te bokk na ci zone yooyu lu mel ni ki Cameroun Namibie Tanganyika ak Togo zone yooyu nag nekkuñu woon zone d'influence ci nootkat yi muy mbiifirkat yi di waa France ak Grande-Bretagne ak Belgique ginnaaw bi nga xam ne nag Allemagne amal na industrie am wala ay produits am mu gis ne zone yooyu nga xam ne moom la am du am wala du ko mën a jural benn compétitivité ci marché am loolu tax na nag mu ragal ni loolu mën na ko indil benn fayit mu gis ni kon yeneen puissance yi dañoo def benn égoïsme maanaam dañoo dund benn égoïsme ci jël ki ñuy jël yenn barab yi loolu tax na nag ki ñu tuddee Guillaume II daal di fas yéene jël lii di Maroc ngir mën a jot ci zone d'influence yi ginnaaw bi nga xam ne nag Guillaume II bëgg na teg tànkam ca Maroc ci turu wàllu politique crise daal di dox digganteem ak France maanaam diggante Allemagne ak France ci atum 1905 ak ci bi ñu amal conférence d'Algésiras ci atum 1911 ànd ku d'Al-Qadir bi nga xam ne moo conduire maanaam moo yóbbu ñaari ñi ci incidence diplomatique yu bari loolu tax na jàmmaarloo bi wala dëngoo gi diggante ñaari puissance yi mu nekkoon France ak Allemagne nekkoon lu ñëpp doon xaar depuis 1905 ñii nag di waa France ak Grande-Bretagne doon na xëccoo ay suuf ci Afrique muy suufi jàmbur yi nga xam ne seen yoon waru ci woon a nekk waaye taxul woon ñu di ci amal ay xeex maanaam di ci jàmmaarloo waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni Allemagne dugg si na ci mbir mi ñoom it ñu di ko ci siis loolu lay tax fekkoon ñu dëngoo gi di gën a metti ginnaaw loolu itam ordre économique bi nekkoon na lu doon tiital doon jàqaloo ñeneen ñi ci des ndax ku ci nekk da ngay xalaat ni sa morom bu la gënee taxaw économiquement moo lay gën a taxaw militairement loolu taxan na ku ci nekk ci ñoom ñi di jéem a galgal sa morom loolu taxan na itam ku ci gi doon dox ci diggante Allemagne ak France mbaa Grande-Bretagne noonu la doon dox itam ci diggante France ak Grande-Bretagne ci boppam waaye nag rivalité boobu gën na tare ginnaaw bi ñu demee ba ci 1912 ca noonu nag puissance industrielle allemande bi dafa tiit la woon inquiété la woon les états européens ndax dañu seetlu woon ni bu ñu demee ci marché yi ci marché français yi ak marché britannique yi produits armés yi rek lañu fay gis loolu nag nekkoon lu leen naqari lool nekkoon lu leen métti lool ndax dañuy yëg ni kon Allemagne lii dana ko may doole yi saa bu bëggee jot ci dara man caa jot waaye itam da ko yombalal mu mën a am rupture totale waaye ci jamono jooju itam waa Allemagne ñoom it di s'inquiéter ci croissance économique ak démographique bu ñii di russe maanaam ni seen économie di yokkoo ak seen mbooloo mi muy seen population bi loolu taxoon mu jàpp ni kon Russie mi saa bu wiñaaroo moom du ko mën a téye ginnaaw ay at yu néew rek loolu taxoon ñoom ñi daal jàpp ni kon dañu war a daal di provoquer ngir mën a amal benn conflit jàmmaarloo ak ñoom balaa mbir mi di dem ba jéggi dayoo
maanaam balaa ñii di Russe di leen ëpp doole. waaye nag ci jamono jooju dafa fekk ne dugganteeg économie européenne bi dafa dem ba am doole ba ñu bare bari ci milieu industriel yi ak financier yi amatuñu intérêt ci ñuy amal ay jàmmarloo maanaam xeex di am ndax su xeex amee su booba seen économie wala seen liggéey day daal di taxaw. ñi nga xam ni itam ñoo doon yëngutu ci wàllu weñ mooy industrie métallurgique yi nga xam ni defar ay armes de guerre rek moo leen soxaloon dañoo mujjee seen mbir nekkatul ci waajal xare rek waaye ñu mujjee jëmale seen xalaat yi ci amal ay chemin de fer muy ay raay ak i train ak yu ni mel. bu dee ñi nga xam ne nag ñooy l'empire austro-hongrois ci jamono jii nii seen ay moyens dafa wàññeeku bennoo gi woon seen biir daal di jeex séparatiste yi daal di tàmbalee génn te bari lool am ay ñenn itam ci ñoom ñu boddeeku di ay nationaliste di revendiquer seen nationalité ñu mel ni que Bohême, Croatie, Salovénie, Galicie doon amal seen ay manifestations depuis 1848. waaye ci jamono jooju itam l'empire ottoman daa di faible bokkoon na nag ci li ko gësam révolution des jeunes turcs yi muy benn révolution boo xam ne waxambaane yu turki ñoo ko amaloon ci atum 1908. waaye ci jamono jooju itam l'Autriche-Hongrie profité na pour teg loxo muy mettre la main ci Bosnie-Herzégovine ñi mu langaloon. waaye itam mun na mayaatal ak iwam muy expansion ba ci vallée de Danube vallée du Danube jàpp mer Noire bi. waaye itam mu bëgg a maintenir le statu quo bi nga xam ni traité de San Stefano ak traité de Berlin ñoo ko hérité woon. waaye ngir ñu mën amal loolu responsabilité politique ak militaire yu austro-hongrois dañoo considérer ni faw ñu neutraliser pays voisins yi nga xam ni Serbie daf ca bokk. waaye ci Serbie ñu am benn buur bu yees ñu di ko tudde Pierre Ier. waaye moom it mu namoon a amal formation d'une grande Yougoslavie ngir mu regroupé ci nation yi nga xam ni dañoo àndoon ak empire austro-hongrois. waaye ca Balkan ya Russie daal di ci am benn allié de poids ci Serbie wala ngir Serbie. loolu nekkan luy amal ambition wu l'unifier les Slaves du Sud. bi ñu demee ba ci atum 1878 ginnaaw benn révolte bu Bulgarie amal ak benn intervention bu Russie amal ginnaaw autrichien yi partie nord bu Balkan dañu ko détaché ci l'empire ottoman. rivalité bi dox diggante Russie ak autrichien yi ci les Balkans daal di s'accentuer wu. bi ñu demee ba ci atum 1912 ba 1913 ñaari guerre xew na ci région bi ci jëkk mooy empire ottoman bi mu ñàkkee mboolem territoire yi nga xam ni moom la amoon ci Europe ba mu des la Thrace orientale. ñaareelu conflit bi mooy bi nga xam ni moo dox diggante Bulgarie ak yeneen pays balkanique yi. foofu nag am na ay territoire yu bare bari yoo xam ni ñàkkante nañu ko ak nationalisme de la Serbie. ñi di waa Bulgarie itam amoon aw naqar maanaam ñàkk bég ci xañ guñ leen xañ seen
benn territoire muy mbiraay ci création bu ñu amal ci pression bu autrichienne yi te muy ñu may Albanie mu nekk réew mu indépendante loolu di empêcher Serbie yi ci ñu mën a am benn façade maritime maanaam li taxoon mooy dañoo bañoon waa Serbie di am benn façade maritime loolu nag nekkoon lu doon empêcher ñii di waa Bulgarie waaye xañ leen itam leen ni seen territoire diirub jamono ji yàgg nag Russie moom nekkoon na di jël ay suuf ci empire ottoman lépp nag li taxoon mooy bëgg na am ci mer Méditerranée gi mu nekk benn mer chaude waaye ci jamono jooju dafa xañ ñi ni tuddee waa Pologne ñoom it ñu man cee nekk état souverain waaye waa Pologne gis ni seen réew mi ñii di waa Russe ak waa Allemagne ak waa Austro-Hongrois duñu ko séddoo kon lii bu ñu ko toppee dana yaatu lool mooy li nga xam ne mën nañu ne xew na ginnaaw première guerre mondiale. nii nag lañu continuer di xëccoo ka ngaayoo ay suuf ay territoire te xëccoo ay matières premières nii lañu wéye itam di dooleel seen wàllu industrie armement nii lañu wéye itam di xëccoo ci wàllu ginnaaw njeextal guerre bi nag lii mooy dégâts yi wax nañu ni 20 millions ci ay doomu aadama dee nañu ci biir 20 millions yooyu 9,7 millions yi ay soldats lañu waaye 10 millions yi ay civils lañu waaye 21 millions ci ay nit blessé nañu ci. ginnaaw bu ñu noppee ci vidéo bi di ñaareelu pàcc ci vidéo bu première guerre mondiale bi dañ leen defal l'intégralité bu vidéo bi la ko dalee fa guerre ba tàmbalee ba fi mu mujj waaye ginnaaw loolu itam dañ leen indilaat beneen vidéo mu soxal deuxième guerre mondiale bi ndéem soob na yàlla ndéem bëgg nga jot yooyu yëpp nag da ngay abonné ci sunu chaîne bii di Mbot TV waaye itam nga aimé vidéo bi nga yaatal ko ngir mbooloo mu gën a bari man ci jot ngir dooleel càllale gi te boo amee xalaat nga jotanu ko ci commentaire yi muy njëñ si jaa ngeen jëf.